Ada Fass day ñàkk combat bi dafa nekk combat boo xamante ne dana métti lool ci mbër mi nga xam ne Ada Fass. waaye ba tey xam naa dañuy commencé waat ci li nga xam moo di case de départ bi muy wàllum seet ndax nag am na combat bu mag boo xam ni gars yi ñu ngi koy ruumandaat ci suuf di ko wax muy entre Tapha Tine ak Modou Lo combat bi nag mu mel ni dafa tëw a am ci kan la taxawee ñu ni Modou Lo sëriñ bi du ñàkk loolu xëy na am loo ci xam looñu ci mën a wax. Modou Lo Tapha Tine combat boobu xam nga suba dama daa waxoon ni la man làmbu du ma sëriñ si nga xamante ne jikko-jikko rek génn rek di tël di wax ci làmb déet man làmb balaa ma cee wax laataa muy ñëw dama koy xool bu fekkee làmb ji dana taxaw combat bi dana taxaw danaa ko xam bu fekkee du taxaw danaa ko xam bu fekkee taxaw na làmb ji ka nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala di jox ndam dama koy xam diggante Modou Lo Tapha Tine ala kulli xaal làmb ji day taxaw man sëriñ ñàkk ba maa leen ko téye leen ko day taxaw te combat boobu bu taxawee maanaam ki nga xamante ni mooy Tapha Tine ndam du ko am alors xanaa koy loolu dafa leer fu muy jëlee ndam borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni mooy mañe ndam bu ko xañee ndam fan la jëlee ndam lamb ji lambi Modou Lo la Tapha Tine sax juru muy sonn damay ragal sax mu dégg wax ji ba delloo ba delloo avance bi waaye lamb ji moom lambi Modou Lo la lamb ji bu taxawee lambi Modou Lo la laa wax damay ragal kay maa mu dégg sama kàddu gi ba tax mu delloo avance bi waaye bu fekkee nangu naa jël avance bi lamb ji lambi Modou Lo la ndaxte Modou Lo dafa xam saraxu Tapha Tine lamb ñaari boo ko xasee xam yàlla suñu borom dana yomb loolu may la ndam muy nga xam saraxu mbër mi xam saraxu bis bi xam saraxu mbër mi ak saraxu bis bi bokkut diggante bi nga xamante ne arbitre soufflé na dafa am sarax loolee mooy saraxu bis bi saraxu mbër mi nag da ngay xam ki nga xamante ne moom ngay bëreel nga génneel ko sarax boobee saraxel ko boo ko defee ci kàttanu yàlla insha Allah rabbi saa bu leen jàkkaarloo da nga koy yëkkati ba ca kaw nga dóor ko ci suuf baa nga dóor mu daanu baa muy tartari ba àgg ci suuf waaw waaye combat bi diggante Modou Lo Tapha Tine lamb ji kàttanu yàlla bu taxawee insha Allah rabbi Tapha Tine fu mën a jaar laal suuf lii moom maa ko wax ndax Modou Lo dafa dese ba ci kanam waaw li mu yor moom wàccagul ku yaakaar ne dafa wàcc bay boo nga dem toogi jiwaat waaw loolu maanaam sëñ Narka ba maa ngi ko wax. waaw yaakaar naa loolu de leer na moom maanaam sëñ Narka loolu moom ay engagement la yoo xam ne moo ko jël te it maanaam yombul xam nga gars yi parfois nag dañuy talax rek di wax waaye nit koo xam day sañ a toog moom yëkkatiw tuur wax la loolu yaakaar naa yombul ci ñi nga xam ne ñooy seen i jéeg yooyu bi topp mooy am na beneen combat nag boo xam ni le 4 avril jour bi nga xam ne moom la ñu fête suñu indépendance mu war a nekk 65 ans d' indépendance ci Sénégal am na combat bu mag bu war a am ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers 2 mu nekk nag combat bu bari coow lool seen bi combat boobu boñ ci mënoon dikkal rek ci ñaari mbër yooyu. waaw diggante Lac de Guiers ak Ada Fass dafa nekk combat boo xamante ne dana métti lool ci mbër mi nga xam ne Ada Fass dana métti lool ci moom ci ñaar yëpp nag ci wàllu doole ak bëre ak mystique côté boobu bépp dana métti ci moom du yomb ci moom yaa ngi dégg baax ndaxte ki nga xamante ne moo nekk Lac de Guiers maanaam dafa nekk mbër moo xamante dafa am ginnaaw am na gàllaj mën naa bëre am na doole ndaxte góor gi nga xamante ne maa moo yoroon gembam di ko liggéeyal nekk ca ginnaaw Casamance am dëkk bu ndaw bu mu nekk foofu du ma tudd dëkk booba loolu doy na ci góor googu dafay jógee dafa faatu yàlla na ko saa borom yërëm te jéggal ko te xaare ko àjjana xam naa ko bu baax a baax ba xam nga njabootam ak njabootam ñoo fa nekk waaye góor gi de bu fekkee la nga xamante ni moo nekkoon ca moom moo nekk ci gone yi combat bu taxawee Ada Fass ñàkk combat bi damaa xamul nag ndaxte bari na kilifa goo xamante ni suñu borom da koy dénk xam-xam bu fa jugee la nekk ca moom du nekk ci njaboot ga waaye góor gi dama ne la nekk ca moom bu fekkee moo fa nekk ci njaboot gi fi bàyyi Lac de Guiers day ñàkk kii Ada Fass day ñàkk combat bi yaa ngi dégg baax ndaxte maa góor googu dafa nekk góor goo si dafa xam lamb bu baax a baax te man ko Yékini mii ngay gis maanaam doon na boo xamante da ko fonkoon lool yëmale ko woon lu yàlla bind ndaxte góor gi suñu borom dafa am xam-xam boom du ko dénkoon mu man ko loolu xam wàllu lamb daan ci liggéey daan na jëflante Yékini waaw waaye bu fekkente ni moom njabootu góor gi ndax góor gi jógee na fa waaye bu fekkee njaboot gi la seen bàyyi nekkoon ma nga ca mën naa la Ada Fass day ñàkk combat bi waaye bu fekkente ni nekkuñ ci loolu moom Ada Fass bu tasee koo xam si ne maam suñu borom dénk na ko xam-xam te mu fonkee entraînement suñu borom mën na koo may ndam waaw. ah lamb ji da xam naa ne du yomb de waaw du yomb de ndax lamb jooju ma mën naa la Lac de Guiers moo cëpp taxawaay waaw moo cëpp taxawaay Ada Fass waaw. yaakaar naa kon Serigne Narka leer na kii mooy Serigne Narka Badar borom jaaro bi yaakaar naa li mu fi wax lépp mu nekk xam-xam bu leer nañ boo xam ne nag Serigne Narka moom kenn dootu leen ko présenté ci chaîne bi nga xam ni moo di Buzz SN TV yàgg na fi ñëw di fi def ay jaloore waaye di fi wax yoo xam ni saa yuñ ko waxee rek suñu demee ba ci kanam histoire da koy jox li nga xam ne moo di dëgg képp koo xam ne kon bëgg nga jokk ki nga xam ne moo di Serigne Narka nga am yitte ci moom mën nga woote ci numéro yooyu nga xam ne moo di affiché ci suuf di leen jaajëfal bu baax a baax ci chaîne bi di Buzz SN TV di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf